أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi yéenay bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di wax ne dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bii muy le grand secret wolof di seen boo xam ne lenn ci njëriñ yi nga xam ne xamu leen ko la leen indil benn par benn ngir kenn ci yéen ko ne man ka defal boppam xanaa ba li ñuy gën a sori rek dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu listixaar à distance dañuy def listixaar à distance dañuy def en même temps seet à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer nañ incha allah bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garabu musxam yi mu disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen jaaro yu am solo yi ñuy defar tamit jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na di wax yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatu rek ci la gëne mbokk yi tey secret bi ñu leen fas yéene indil day secret bu ama am solo jëm ci wàllu muslaay secret bi mbokk yi képp koo xam ne fexe nga ba bind ko def ko ndoom ba takk ko kenn mënu laa liggéey ba jàpp la lépp lu la waaye def ci safaan dafay delluwaat ci kaw secret kaaraange goo xam ne gu yéeme la muy ayat kursi yi ngay jël ubbi mim yëpp allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man sallazi yasfau indahu ila bi isnihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituun bi shay'in min ilmihi ila bi ma shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim comme nii nga ko gisee nii moom ngay bind nga ubbi miim yi nekk ci biir yëpp boo ubbee miim yëpp am na xasida ak Sëriñ Tuubaa gu ni wax waxaani afisun qahirun jalla maanihu jamii al asa wal xayri yawma taayihu muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënke wallahu yaxsimuka minan naasi di xasida gu yéeme ci wàllu kaaraange boo bee miim yi nekk ci allahu ak baytu waxaani xafisun xaahirun jalla maanihu jamihal asa wal xayri yawma taayihu xasida gi ñu ngi ko tënke wallahu yaxsimuka mina naasi baytu xasida gii ak miimi allahu yi ñoo tolloo nga fexe miim gu si nekk nga dugal ci benn bayit ba mat nga fexe ba def ko ndomba ñetti gaw di ko takk fépp foo xam ne da nga faa jëm tamit béréb boo xam ne da nga fay logal lor takkal ñetti gaw yëpp bu fekkee ne jëmoo benn béréb na nga takk benn gaw bi bu la neexee mën nga ko jëfandikoo comme saafara boo ko bindee nii ba pare da nga jéem a fexe ba wut juróom-ñaari puso juróom-ñaari reeni ngeer fexe ba di ko jëfandikoo ci guddi di ci naan di ci sangu ba mat pendant 7 jours incha allah rabbi lépp lu nekkoon ci yow ci gàllankoor dafay dañ ba set wicc muy secret bu yéeme bu doy waar képp koo xam ne teewlu nga ko na nga def sa kem kattan ba def ko nga xool boo ko defee di nga gis ne mboolem di nekkoon ci yow ci ay gàllankoor yëpp
suñu borom dina ko dindi te dina la defal kaaraange gu mat sëkk incha allahu rabbi. kon lii mooy secret bi leen indiloon tey di leen wax nag ne bu leen fàtte di abonné tey gën a partager vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo ay vidéo njëriñ kese la.